tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kiñ dippee Bougane Gueye Dany te mu jàppee boppam chef de l'opposition ginnaaw ba waa presse bi di daan amal journée sans presse te ci li ni mel groupe de presse bi ñu dippee Walfadjri daal di boycotté mot d'ordre boobee journaliste yi lancé woon na kiñ dippee Bougane Gueye Dany yëkkati na ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndodd groupe de presse boobee di Walfadjri kii di Bougane Gueye Dany ne groupe Walfadjri ay saroñaar lañ maanaam ay lekkkati médd lañ ndax ne kookee di président Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi da doon fay groupe waa Walfadjri ngir ñooñee di ko waxal lu baax ginnaaw ba kookee di Bougane Gueye Dany yëkkatee kàddu yi ni mel nag kiñ dippee Mame Birame Wathie nekk foofee ca Walfadjri yëkkati na ay kàddu daal di tontu kookee kii di Mame Birame Wathie ne Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom moo traité ñu nekk biir Walfadjri de saroñaar ci li yàggu dara daa sàkk woon ci moom miñ dippee Mame Birame Wathie ngir kookee daal di nekk akub consultant politique am ci réew mi di Sénégal waaye ne càkkutéefu Bougane Gueye Dany boobee ci jëmam lu sabab antuwul woon moom mooy que ne ginnaaw ba mu amalee akub ñàngat jëmale ko woon ci position kookee di Bougane Gueye Dany ci élection présidentielle 2024 ñu génn daa gisoon ko ne kiñ dippee Bougane Gueye Dany amuloon benn sens ngir nekk président de la république mais li ni mel moom moo sabab mu bañoon nekk akub consultant ma ci élection présidentielle 2024 ñu génn ne kon si lu yàggu dara kiñ dippee Bougane Gueye Dany ñoom considéré comme ay saroñaar ñooñee la sàkkoon seen dimbal ci élection présidentielle 2024 ñu génn mais kàddu yooyu kookee di Bougane Gueye Dany daal di yëkkati nag amul lenn lu ci dëppoog lu am ne lépp ay kàcc la te kookee di Bougane Gueye Dany xam na ko ne ba muy yëkkati kàddu yooyee ay kàccu la doon yëkkati ginnaaw li ni mel ba tey kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba kii di président Bassirou Diomaye Faye dissoudre commission nationale du dialogue des territoires kookee yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññi kookee di président Bassirou Diomaye Faye te loolee day firndeel que ne kiñ dippee Bougane Gueye Dany ndeke xamul dara ci fonctionnement wu état ci réew mi di Sénégal lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Bougane Gueye Dany dane gouvernement bu bees bi num dissoudre kuréel giñ dippee commission nationale du dialogue des territoires noonee tamit la waroon a dissoudre kuréel giñ dippee conseil des collectivités territoriales waaye tamit noonee la waroon a dissoudre conseil économique social et environnemental ci réew mi di Sénégal kookee di Bougane Gueye Dany lu mu xamul nag moom mooy que ne akub décret présidentiel la doy na am na kàttanu daal di dissoudre commission nationale du dialogue des territoires te li ni mel la kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di amal ci réew mi di Sénégal ngir wàññi dépense bi nga xam ne état bi da koy amal ci réew mi di Sénégal waaye leneen lu kii di Bougane Gueye Dany xamul moom mooy que ne akub président de la république mënut a jël ab décret présidentiel daal di dissoudre ñaari kuréel yi ñu dippee haut conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental ndax ñaari kuréel yooyee ay institution lañ ngir nga daal di leen di mën a dissoudre ci réew mi di Sénégal faaw nga introduire benn projet de loi biir assemblée nationale te projet de loi boobee 3/5 mu député yi biir assemblée nationale maanaam 93 députés ñoom ñooy daal di voté ci projet de loi boobee daal di ciy ànd bu ko defee ngay soog a daal di mën a dissoudre ñaari institution yooyee ci réew mi di Sénégal kon kii di Bougane Gueye Dany day critiquer pour critiquer waaye ci lu ëpp lu muy critiquer xamu si dara ndax xamul dara ci fonctionnement wu état ginnaaw li ni mel kiñ dippee Mamadou Ibra Kane yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci plainte bi nga xam ne actionnaire immédiat bi ñu dippee Abdoulaye Sylla yëkkati na ko daal di koy jëmale ci jëmmam te ne kookee di Abdoulaye Sylla lu ko tax a jug réellement moom mooy daal di nangu entreprise de presse boobee ñu dippee immédiat ci loxoom ak yeneen actionnaires yi si li ni mel kii di Mamadou Ibra Kane kii di Abdoulaye Sylla lu wax ji di bëri 25% la amee ci groupe de presse bi ñu dippee E-Média ne 75% yu des foofee ci action yépp moom ak yeneen ñett nit ñoom ñoo ko daal di séddoo ci biir groupe de presse boobee
donc ne kii di Abdoulaye Sylla actionnaire minoritaire la ci biir groupe de presse bi ñu dippee E-Media ne kookee di Abdoulaye Sylla nag dafa élaborer akub plan ngir daal di nangu groupe de presse boobee ci loxoom ak yeneen ñett partenaire am yi ne si li ni mel bu Sénégalais yi amee akub seetlu sax dinañ gis que ne kookee di Abdoulaye Sylla lu mu amal nit ñi dañ koo jàppee akub porter plainte waaye ne mbir moomee du porter plainte porter plainte la ndax ne kookee di Abdoulaye Sylla lu mu gën a jiital moom mooy akub diabolisation médiatique bu muy amal daal di koy jëmale ci jëmmam ak yeneen partenaire am yi nga xam ne dañuy liggéey ci E-Media waaye tamit ne ki ñu dippee Abdoulaye Sylla lu ko tax a jug am na ay aspiration politique ndax ne kookee di Abdoulaye Sylla en tant que homme d'affaires daa bëgg a lëkkaloo gouvernement bu bees bu nekk ci réew mi di Sénégal ne li ni mel moom moo sabab muy daal di songu ñooñee nga xam ne ay partenaire am lañ te ne kàddu yooyee mu yëkkati ci lu yàggul dara dina daal di leer naññ ci bëtu sénégalais yi ñuy soog a daal di xam lu sabab kàddu yooyee mu yëkkati ci lu jëm ci lu muy junj jëmale ci mbir moomee ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Cheikh Ousmane Touré di aku chroniqueur bu kenn dootu présenté di yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci convocation buñ amal daal di koy jëmale ci ki ñu dippee Oumou Diallo di yaay ci kookee di Marème Faye Sall ak ki ñu dippee Adama Faye di frère kookee di Marème Faye Sall si li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré ne ki ñu dippee Adama Faye lu ëpp si sénégalais yi ñoo ngi ko xam vers 2022 2023 ginnaaw bañ jibsee élection présidentielle 2024 yi ndax ne kookee dafa génnoon tàmbale woon di ŋàññu kookee di président Macky Sall ba noppi di défendre kii di président Ousmane Sonko waaye ne relation bu jaaroon ci diggante ki ñu dippee Adama Faye ak kookee di président Macky Sall musta demee noonu ndax ne seen relation dafa rataxoon lool di ni mel moom moo sababoon ki ñu dippee Adama Faye ginnaaw ba kookee di président Macky Sall nekkee woon président de la République en 2012 en 2014 am na benn corps de contrôle bu amaloon akub enquête daal di koy jëmale ci jëmmam ci enrichissement illicite bi nga xam ne kookee amaloon na ko ndax ne kookee de 2012 à 2014 lu mu yoroon ci koppar dafa daal di bëri woon lool ba jéggi dayoo. donc ne ki ñu dippee Adama Faye tey bu ñu demee ba kii di président Macky Sall daal di jugee ci bopp réew mi ñu tàmbale di ko dégg ci ay coowal xaalis ne li ni mel bu amee c'est plus que normal ndax ne kookee nu mu amee woon xaalis jaaxaloon na lool corps de contrôle boobee amaloon enquête jëmale ko ci jëmmam. kàddu yu ni mel la ki ñu dippee Cheikh Ousmane Touré daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Adama Faye di rakk ci Marème Faye Sall lii lañ leen andiloon comme actualité ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.